y aura juste pour les matières dafa am ba léegi. y a rien eu et pourtant le dossier du PM il avance tranquillement où est la justice pour les matières PM bi moo taxaw ne pourtant man su ma nekkoon sax ministre de la justice le dossier des trucs peut prendre du temps parce qu'il y a des enquêtes il y a ceci il y a cela mais boo mu xamee loolu la moo tax Ousmane Diagne ñu wàcce ko xam nga posé naa ne ko fi keroog pourquoi Ousmane Diagne ñu wàcce ko c'est une question ndax ba léegi waxuñ dara lu leer de que lii moo tax ñu wàcce ko léegi après Ousmane Diagne lii nag on accuse le président de la République d'être un homme du système du wutoon nañ ko sax benn tour te Ousmane Sonko te jusqu'à présent moo commandé kii nga xam mooy Yassine Fall. et jusqu'à présent rien ne marche donc rien n'a bougé rien n'avance donc il y a un problème mais pourtant du côté de Sonko les choses bougent et avancent on doit se poser des questions lii nag c'est pas parce que dama far war a faruma ne mais soo toogee nga gis yenn affaires yi ba ñu lay jéem a dugalal ay ndox sa biir bopp bi mais tu dois refuser cela donc tu dois le refuser et malheureusement on est dans une situation bi nga xam ne juste dossier pour matière tu n'entends rien du tout tegoo fi dara même la reddition des comptes sax au fond ñuy jàpp ce sont des problèmes yi nga xam ne c'est pas en tant que tel des dossiers ce sont des rapports ou ce sont des plaintes donc lan la Yassine Fall def depuis lors à part wër prison yi di digaate ok justice bi nag alors voilà ba tey ñu daal di wéyal nañu xaar cour suprême ba xam moom lan lay déclarer parce que jamono bii tamit lu waay wax lu ne da ngay xaar cour suprême rek bu ñëwee nga daal di xam exactement lan moo xew parce que mën naa déclarer que ni dafa rejeter dossier bi mën naa déclarer aussi que ni c'est recevable bu boobaa nag foofaa la ñuy doog am di mën a waxee alors Saliou dañuy daal di ñëw ci li nga xam si ni moom mooy très rapidement rek parce que le temps tamit nous le permet pas ci côté waaw vas-y ci côté eurobond bi nga xam si ni moom nga doon wax yaa ngi naan mars lañ koy fay dëkk bi amul xaalis mais janvier février mars c'est-à-dire 3 mois rek moo ci décembre te mais tu sais Cheikh Omar yow tamit yaa ngi bëgg a nekk ci gune yi yow yaa ngi bëgg a jaaxal tu sais pourquoi Cheikh Omar moom chaque jour ak fa may féete Mame Diarra moom temps yi moom gune la donc léegi nag ñu koy jëlee nidoo lañ koy jëlee di ko koy question yi may posé la rek non tu sais xam ngeen concernant l'eurobond il y a eu tellement de choses qui se sont passées en 2025 que notre situation est devenue catastrophique la dernière bourde man dama ko jàpp ni que c'est une bourde du premier ministre mais boo mu taxawee kan ñëpp ñu defuñu restructuration on le fera pas gars yi ne waay état soxla wu guerrier état stratégie la soxla la tête cachée moo indi que waa FMI déjà il comptait nous affronter ne voilà yéen ak yéen ma ne doon wër fekk yéen yaa ngi taxaw ci boppu koñ bi yow kaay la dette cachée moo indi moo tax FMI braqué wu gën a serré mbir yi tous les investisseurs dem taxaw ci ginnaaw FMI la restructuration là soo regardez même les cours nu mu du truc des eurobonds et tout ça du Sénégal yëpp plongé yëpp chuter parce que les gens ne font plus confiance le taux d'intérêt auquel on emprunte dafa commencer waat yéeg parce qu'on nous a dégradé waat ñu et tout ça là ce sont des discours qui nous ont mené à ça quand tu vois ni que par exemple même Bloomberg quand Sonko a fait son discours ils ont fait un article sur ça ils ont parlé de la dette au Sénégal et que le premier ministre xam nga la leen def ils ont fait un truc imagé ils ont pris une foule et ils ont montré le premier ministre de ça dans le langage ça veut dire que la foule est avec le premier ministre le premier ministre nee na moom du def restructuration te ñun FMI la ñuy déglu la ñuy topp donc suñu xaalis suñu ko fa dugalee il y aura des problèmes loolu lañ bëggoon wax ils n'ont pas dit sur le papier mais ils l'ont dit de manière claire par les images et que depuis lors où sont les investisseurs encore une fois Émirats arabes unis nag ñoom ñu ñëw ne signé nañu accord avec un accord de combien avec dëkk 10 accords yi nga xam signé nañu ko ci ay plans stratégiques léegi yooyu aussi nekkul ay investisseurs c'est des investisseurs mais la masse d'investisseurs qu'on attend réellement mais Sénégal c'est pas les Émirats arabes unis naari ils ont de l'argent qui peuvent se permettre ça de faire investir dans des pays zones risquées ça c'est pas un problème bon ils ont investi réellement dans quoi donc les investissements de masse qui doivent nous permettre d'avoir de la trésorerie et de la liquidité de relancer notre BTP et tout ça parce qu'ils sont on passe notre temps à emprunter de l'argent sous les bouquets. D'accord. Gars yi suñu taxawee ne noonu yi ay jàmbaale kenn xamul ñuy fay xaalis depuis sans le FMI ils sont pas dans le marché sous-régional. te le marché sous-régional arrive instant bi commence à étouffer pour le Sénégal
c'est-à-dire que même xaalis bi ñuy dugal gars yi ils ont fait sortir un article Bank of America a fait sortir un article en décembre en disant que mars gars yi suñu deful restructuration ils auront de sérieux problèmes. Le marché est en train d'anticiper cela. mais est-ce que restructuration solution là aussi. pour ce ñoom nañu pays waxtaan est-ce que ñun suñu situation egg na foofu. la situation fan la egg. waaw fan la egg. moom laa lay laaj. on est à dama laa ne est-ce que ñun suñu situation egg na. li ne moom li ñu dese pour ñu à ce rythme là c'est pas pour être une mauvaise langue mais li ñu dese pour ñu mëkk mieux bi bëreetul. waaw populisme ak discours populaire rek moo fi nekk. di rafetal mais la situation est très grave parce que à chaque fois soo xoolee bu baax on est obligé d'aller emprunter de l'argent pour pouvoir régler des problèmes. te pourtant on a une dette colossale et abyssale derrière. bi nga xam ne ce n'est pas une dette cachée. mais c'est une dette bi nga xam ne tout le monde savait ni que Macky Sall est surendetté sur le Sénégal. ñëpp ko gisoon nañu eurobond bi nga xam ne Amadou Ba moo ko fi jëloon. et ak yeneen emprunts yi nga xam ne qui avaient été faits tous ces emprunts la plupart des emprunts yi nga xam ne c'est rarement depuis Abdoulaye Wade wala Abdou Diouf mais ñoo nekk di ñu acculer instant bi nii. waaw ñoom instant moo ñu xoj te ba noppi c'est que gis nga marathon budgétaire bi. ça dafa leeral ay mbir yu bëri. nga marathon budgétaire bi le ministre de l'économie ak le ministre des finances su demee ba taxaw nee nii que waaw ñun instant bi ni suul bukki la ñuy def waaw une dette du genre ni que bor kenn du ko fay mais de à chaque fois su jotee da nga dem lebi pour ñëwaat fay ko mais c'est vrai que l'ingénieur si nii cycle bi ñu dugal pour ñu génne fa ñu génn si on est dans le cycle de la dette ñoo ils n'ont jamais pensé pour des souverainistes à mettre en place un système qui sera sorti du cycle de la dette suul bukki la waaw ñoom am nañ problème 50 milliards ñu dem lebi ko ci banque yi ministre de l'agriculture dem ci kanam télé bi ne y a 5 banque bi la 5 banque bi ku nekk ba noppi di joxe ay chiffres dinañ topp ci mais tout ça sont des emprunts avec des taux d'intérêt bi nga xam ne banque yi dafa lay koy lebal di nga ko fay par force waaw donc où est-ce qu'on en est ok où est-ce qu'on en est il y a des solutions on devrait perdre tu sais que benn copain moo demoon vacances Côte d'Ivoire maa ngi ko nuyu nee na ma tu sais Saliou la différence entre la Côte d'Ivoire et le Sénégal elle est très simple ma ne ko allo moom Côte d'Ivoire ils parlent peu et ils travaillent. ñun nag ñun fii on parle beaucoup et on ne fait rien du tout te effectivement. Côte d'Ivoire mooy dëkk bi nga xam ne dafa nekkoon en guerre nekk en crise bu métti gars yi doorante football rey fa ay nit yu bëri seen économie xaw a stagné. mais économie bi lu muy stagné yëpp ñu musuñu leen dam Côte d'Ivoire ñëwaat Ouattara on peut dire beaucoup de choses de lui mais Ouattara instant bi cadence bi mu yóbbu Côte d'Ivoire Sénégal du morom Sénégal benn boy la ci kanamam. waaw donc où est-ce qu'on en est dëkk bi nga xam ne amul guerre amul tsunami amul cyclone amul séisme amul dara amul volcan amul dara 12 mois sur 12 c'est la paix c'est le tien dëkk bi mën fexe ba dem ñuy xeex pour que les choses changent rien n'a changé ñuy chômer ñoo chômer ba léegi ñuy liggéey ba léegi waaw c'est à dire loolu moo am ci biir dëkk bi. mais on doit se poser des questions tamit au bout de 2 ans on a un premier ministre qui passe son temps à descendre ces éléments. mais Saliou foofu na est-ce que tamit nekkul état bi mu ngi liggéey mais xëy na le fait que ñi waroon a communiquer pour permettre à la population ñu xam exactement yi ñuy def peut-être ñoo communiquer wul ci loolu topp politique bi parce que ñun tamit suñu dëkk bi chaque semaine ak actualité bu bees ñu nekkaat ca di wax. oui c'est parce que on a un premier ministre qui passe son temps à faire de la politique. C'est simplement ça. On a un premier ministre qui est obnubilé par 2029. Bon, il faut que vous ayez président de la République. Voilà. ok. président tamit de nee nañu moom it ci 2029 gi la nekk moo tax mu taxawal ay sièges ak leneen ak. président même si dans son discours du 31 décembre s'il a eu un discours bi nga xam ne c'est un discours des chiffres. mais au moins moom il essaye de trouver des solutions et travaille pour un Sénégal même s'il y a beaucoup de choses yoo xam ne man jamono bi mere naa ko trop.